أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sakku ci yow nga julli ci ngën gi min def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. kon ñu ñëw tey ci ñaareelu xaaj ci waxtaane sabab yi tax yàlla jéggal la say bakkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp te rafetal njàpp mi, maanaam fu ndox war a àgg mu àgg fa, toftale cër yi na mu ware, matale charte yépp, bakkaaram yi dina génn ci jëmmam ji ba sax génne ci ron weyam yi. loolu day wone rekk ne njàpp mi day raxas ñaawteefam yépp. Sayyiduna Uthman radiyallahu anhu day jàpp benn bés daldi ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés muy jàppe nii may jàppoo, daldi wax ne ku jàppoo nii may jàppoo def na la jéggal sa bàkkaar yi jiitu, te julli goo ca julli ak jéego yoo ca jéego jëm ci jàkk ja def na la ko defal muy naafila. bokk na ci sabab yi noddu ngir woote julli. kiy noddu bu yëkkatee kàddoom ba muy daaneel ay bàkkaaram day wadd. sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ku dégg noddukat bi te wax ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islaami diinan, ñu jéggal koy bàkkaaram. bokk na ci sabab yi tax yàlla jéggal la fonk julli juróom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na misaal ci ni julli juróom yi di faray bàkkaar. mu ne ndax bu ak dex nekkoon ci buntu këru kenn ci yéen mu di ci sangu juróomi yoon ci bés bi, ndax dina deseeti dara ci tilim ciw yaramam? ñu ne ko déedéet sang bi. mu ne noonu nag la julli juróom yi mel ci bàkkaar. boo di julli, boo sëggee jàpp ci say wóom ñu di ko wax rukoo, say bàkkaar day putti putti di wadd diir bi nga sëgg bépp. boo sujjóotee tamit noonu lay demee. loolu rekk war naa tax nga ànd akuk dal ci sa julli gi, bañ koo parax paraxee. boo rukooxee nga dal, boo sujjóotee nga dal. am na ñoo xam ne nag bu ñuy jàpp seeni woom rekk noonu lañuy saaraane ca sujjóot ba. bu ñuy sujjóot tamit tegale ko tak tak mel ne ganaar guy cof. sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit jullik ajjuma day far bàkkaar yi diggante ñaari ajjuma yi, bu fekkee di foofa benn bàkkaar bu mag nag, maanaam bàkkaar bu bokk ci yi ñuy woowe kabaa'ir yi, lu mel ni njaalo, rey nit, naan sàngara. sallallahu alayhi wa sallam nee nañu tamit bu ngeen dee julli jullik mbooloo, bu imaam waxee sami allahu liman hamida, na ngeen wax allahumma rabbana lakal hamd, ndax bu dajeeg malaaka yi di ko wax ñu jéggal ko bàkkaaram yi jiitu. nee na ba tey moom sallallahu alayhi wa sallam ku jàpp ci yéen na mu ware, bu noppee daldi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu, ñu ubbil ko bunti juróom ñetti àjjana yépp ngir mu dugg ci bu ko soob. loolu di wone ne boo ko defee noonu ñu jéggal la, ndax kuñ jéggal dong mooy tàbbi aljana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne boo dee sol say yére nga wax
alhamdulillahi alladi kasaani hada thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwatin ñu jéggal sa bàkkaar ya jiitu ak yi mujj. nee na tamit boo lekkee ba noppi nga wax alhamdulillahi alladi at'amani hada at-ta'ama wa razaqanihi bi gayri xawlin minni wala quwatin ñu jéggal sa bàkkaar ya jiitu ak yi mujj. nee na ba tey lu say bàkkaar bari bari boo dee wax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah yàlla jéggal say ñaawteef. bokk na ci sabab yi tax yàlla jéggal la ragal yàlla ci boppam muy taqwa allah. boo ko ragalee dëggi ragal moom suñ borom subhanahu wa taala dalay soppil say ñaawteef jéggal la say bàkkaar. moom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquranul karim yaa ayuha alladina amanu in tattaqu llaha yajcal lakum furqaanan wa yukaffir cankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu dul fadlin azim. moo wax tamit innama tundiru man ittabaca dikra wa xashiya arrahmana bilghaybi fa bashirhum bi maghfiratin wa ajrin karim. ba tey inna alladina yaxshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. ragal ko kon moom sunu borom subhanahu wa taala ci lu nëbbu ak lu feeñ. boo wéetoon ci sab néeg sax di nga ko bàyyi xel ndax xam ne mi ngi lay gis ni mu lay gisee ci bitti. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne naafila guddi dalay jegeel sa borom di soppi ay ñaawteef di la soril ay bàkkaar. bokk na ci sabab yi tax yàlla jéggal la say bàkkaar as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ku julli ci man benn yoon mel ne nga ne sallallahu ala muhammadin benn yoon yàlla dina julli ci yow fukki yoon, maanaam dina la xëpp yërmandeem fukki yoon. yàlla dina la faral fukki bàkkaar, yàlla dina la yëkkati fukki daraja. sabab yi waral sunu borom subhanahu wa taala jéggal say bàkkaar bari na lool ba mënunoo wax lépp, muy ay bunt yu bari yu nu subhanahu wa taala ubbil ngir jéggal ñu sunuy ñaawteef. loolu di wone yërmande yàlla yu yaatu ji. nara alku nag mënuta weesu ñàkk a mën a tànn donte benn rekk ci bunt yooyu. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.